gis nga bi ubbil Mbarka Ndiaye di xew xale yi judd wuñ ñëw mu ne fa naan ay ubbi Mbarka Ndiaye waxuñu ko ñu lu ñu wax nga ibbi mooy BFM bi. rimbax pa pax la paxu jàmbur du pax lii du paxu kenn lii suma pax la rimbax turu. salaamaaleykum gars yi maa leen di ziar bu baax a baax Daouda la ñuy dem déglu ji ak Badara Gadiaga samay gars yi da ngeen ree bu sonn Badara ñu ne ko ubbil BFM bi mu dem di ubbil Mbarka Ndiaye gars yi ñu dem. ñëw mu ne fa naan ay ubbi Mbarka Ndiaye waxuñu ko ñu lu ñu wax nga ibbi mooy BFM bi. laajteew ñu ko mu nekk fa naan pëtë xama ma pëtë pëx laajteew ñu loolu. li ñu laaj mooy lan tamit ay pëtë pëx la. laajteew ñu ko loolu xam nga luñ ko laajte c'est facile comme bonjour da ngaa falsifié wala falsifié wu. mais nga seetlu waa ji ñëw na de début à la fin ñëw na la ne la man Secka du ma jënd si jaan ci pax ñun sénégalais yi du ñu jënd si jaan bu pax. yëkkatil ñu xool li ñu bëgg a xool mooy rapport bi li muy wax am na wala amul. Badara laajtew ñu ne la yëkkatil rapport bi moom yëkkati nañu ko Lucien Créa yëkkati na rapport mais li ñu bëgg a xam mooy dangaa falsifié wala falsifié woo loolu lañu bëgg a xam est-ce que falsifié nga wala ñu laajtew ñu la ndax am nga wala amoo de mais def na lu tout. ñëw na maanaam ñëw na si lépp ba mu des si lool. gis nga bi ubbil Mbarka Ndiaye di xew xale yi judd wuñ métaphore la mais ku ne xam na lan mooy ubbil Mbarka Ndiaye. Njaga Mbay sommité la ci musique. Buukunta sommité suñu papa Buukunta sommité la ci musique. bu waaye Ndaga Ndiaye ndaga ci néeg bu lëndëm ndaga nga yàllax ndiku bu ma ndaga keppee bu kenn yëngu seetaan leen maag Ndaga Ndiaye mais dafa am compréhension mais coombaay rimbax papax fexeel ba bu ko kàmb dee koy pax RTS moo ko doon teg. di wax rek te li wax lépp day fen wallaahi li mu wax yëpp day fen dara du ci dëgg. rimbax turu rimbax pa pax la paxu jàmbur du pax lii du paxu kenn lii suma pax la rimbax turu coo mbaayee ko way RTS la doon jàll. c'est de la métaphore musicale c'est pour ne pas kii bind jaar dëgg ci li mu bëgg a wax da koy def métaphore musicale. mais Abou Djouba de. mais bàyyi ma rek malal ma ñëw. mais bu ñu demee ci mais Secka. yëkkatil ma xool sa pointure man Secka du ma jënd jaan ci pax il fait allusion à quoi mais métaphore musicale la loolu mais ci depuis ay ventilateur ak ay nangam la musique sénégalaise et notre art dafa ànd ak sensuel boobu dafa ànd ak même vulgarité boobu yàgg na ci am dafay booy yi mais dañ fi fekk yu yeneen yoo xam ne man pour man sax ñooñu egguñu ci léegi nag lan moo dolliku mooy l'avènement des réseaux sociaux loolu moo bees li ñu war a jàngat c'est l'avènement des réseaux sociaux parce que yëkkatil gii yàggoon naa am ci koñ yi ma xool sa pointure rimbax papax yàgg naa am ci koñ yi mais statut doom mbaras bu faatu géwal yàgg naa am ci koñ yi ñun dañ doon toog déglu grand bi Youssou Ndour hey bul def tànku ne del soldat la son boobu mais am na ñeneen ñu ci am yeneen i compréhension mais métaphore musicale la artistiquement boo tënkee nit ki mooy yaa ngi restreindre mais même créativité wu artiste bi léegi nag réseaux sociaux xam nga lan lay dolli boo demee ba way bi nga koy way di def nii geste bi di kële là ça devient autre chose. voilà. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax damaa réew bu sonn sama gars yi xaw ma Daouda jégal xaw ma Daouda jégal mais rey na Badara Gadiaga sama gars yi seetaan ngeen vidéo pare abonné leen di liker di partager yéen mu gën a xam Badara Gadiaga man benn affaire boobu moo ma jaaxal quoi lu laa meñ bi di rëy lu muy wax lépp
dossier boobu noonu du si wax quoi. xam nga lan la waxoon ci jàkkaarloo bi mu nekk foofu naan kenn mënuma teree wax gars yi dañ ma bëgg a jàpp xool nañ fu nekk gisuñu luñ ma jàppee mais ci fraude BFM boobu noonu daal du si mos a yaatal gars yi nag chaque jour loolu lañ koy laaj quoi. même Cheikh Bara Ndiaye moom ko doon wax naan na ci wax jàkkaarloo bii di ñëw na ci wax mais Badara Gadiaga xaar nañ la foofu noonu ba sonn mais waxoo si dangaa fraude wala fraude question bi yomb na quoi loolu lañ la laaj lu tax nangoo wax ci loolu noonu nga ne chroniqueur nga lu nekk nga bëgg cee wax même ba ci ubbil Mbarka Ndiaye ay fecc ay lu nekk nga bëgg cee wax lu tax doo wax ci sa dossier daaw di jigal wax na la ko nee nga bàyyi ay ubbil Mbarka Ndiaye ay ubbil ma xool ay lu ma jënd jaan ci pax nga ubbi BFM bi ñu xool ni mu demee quoi dañoo war a xam BFM bi ni mu demee loolu lañ bëgg a xam quoi ci ay kayitu jàmbur ngay liggéeyee instant bii nii ci BFM jàmbur bi nga xam ne yow keneen moo ko moomoon nga jël turam def ko sa bos pour am BFM quoi pour sàcc ko quoi da nga sàcc BFM ñu jox la faux diplôme ñu jox la diplôme boo xam ne yow moomoo ko diplôme boobu noonu ngay liggéeyee moom ngay fayee koo salaire instant bii nii ci loolu lañ bëgg nga ubbi ñu xool ni mu demee yow nangoo ubbi Badara Gadiaga foog nga ubbi nag wala gaay ubbi foog nga ubbi dossier bi wala plainte bi lay xaar nga dem ubbi gaay xool ni mu demee foog nga leeral boo leeralul ci plateau bi tamit boo demee justice da nga leeral mais nga nag gaay dañ laa bëgg a jàpp Badara Gadiaga fexeel bu jub rek fexeel bu bul def luñ lay jàppee noonu la fa demee bañ nañ ko ba sax du président moo la plainte du premier ministre moo la plainte du ministre du keneen moo la plainte fi nga jëlee dossier boobu fi nga jëlee BFM bi ñooñ noonu directeur CICES xaw ma ñoo la plainte demal nga leerali ji loolu noonu yoonu Ousmane Sonko nekku si yoonu ku bokk Pastef nekku si yaag ñoom la na nga dem li jënd ji ko bi gars yi di jàng foo nekkoon bi gars yi di jàng ngay jaay làmmiñ bu rëy naan xaw ma promoteur nga xaw ma lan nga fu xew nekk nga dem fa sabar doo ko moy baal doo ko moy fu ndaje am daal yaa ngi foofu noonu toppatoo sa jàng bu joxe diplôme jot nga dem nga ne force da ngay am diplôme ba mu jaral la ngay luubal ay affaire bu jot ci sa diplôme. Badara fi réew mi tollu instant bii nii làmmiñ bu rëy amatu fi njëriñ liggéey mooy fay ak jubanti moo fiy fay instant bii nii mais du pour làmmiñ bu rëy rek toog rek di wax yaakaar ne gars yi ci wax jooju noonu lañ lay toppee ci wax jooju noonu lañ lay gëmee non foog nga dem leeral ñu xam affaire bi nan la demee dangaa sàcc suñuy diplôme waaw noonu la fa demee sama gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partager vidéo bi